mais bala ñu jox orateur yi wala ñu commencé ci biir antenne bi dañu bàyyi si am nañ bi ak juillet ak communication ñu bàyyi ko mu am micro bu mu waaw mu ko wax foofu waaw d'accord waaye yéen seen ñaari góor yi boo ko bàyyi mën na taxaw fii waaye ah. kon dañuy commencé liggéey bi léegi pour ñu gaawantu dañuy bàyyi Cheikh Mbengue mais dama bëgg innovation la yoo xam ne dañ ko def ci campagne ren bi maanaam ma bëgg Cheikh Mbengue buy wax ñëpp dégg dafa ne innovation yi def ci campagne ren bi dañu bëgg ñëpp dégg ko kon Cheikh Mbengue bismillah ñu bàyyi coono ah ñu déglu ñu bàyyi coono ñu commencé liggéey bi ñu déglu ñu bàyyi coono ñu commencé liggéey bi. waaw merci beaucoup Abdou. maa ngi lay nuyu honorable tête de liste di nuyu naataangoom bi ñu investir ci liste bi yëpp ak directeur de campagne bi ak alliés yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew yëpp comme ni ñu ko xamee campagne électorale meeting lañu defoon campagne électorale meeting la ñu ci xamoon mais am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee woon mooy 2000 def caravane bleu am na ñu woon xaalis innovation la. dañu am Serigne Cheikh nee na ñu dégloo ngeen may ko loolu man damaa bëgg dëkk bi Serigne Cheikh nee na ngeen may ko tuuti coow li ñu dégloo kon moo ñu ko ñaan ñu may ko loolu. campagne bi ñu campagne Sénégal ba 2000 meeting la ñu xamoon mais nag 2000 la beneen innovation bu bees amoon bu caravane mais fii ci Touba ñëpp xam nañu dañu fiy tere caravane dañu fiy tere meeting looloo tax Pastef Touba am innovation bu mu amal ren ci campagne bi mooy organiser ay panel yoo xamante ni suba mooy nekk premier panel bi dinañ ci waxtaan secteur du transport défi et perspective ku ñuy wax waaw jërëjëf loolu la ñu nar a waxtaanee suba ca permanence ba mooy QG bu Pastef Touba jàkkaarloo ak Lamfal FM ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nar a animé dinañ ñëw ci seen ay tur waaye nag député yi ñu investir ci liste bi muy Serigne Cheikh Thioro Soxna Fatma Mbodj coordonnateur Ahmadou Lo le maire Diogomaye Diaw ak Soxna Khady Sow ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu investir tamit ci liste bi ñu nekk ay suppléants ak ñi nekk ci liste nationale bi ñu ngi leen koy yëgal ngir ñu ñëw teewee panel boobu ki nga xamante ni moom moo nar a nekk panéliste bi moom mooy Pape Mor Mbaye ki nga xamante ni moo nar a nekk modérateur bi mooy nekk Gora Fall panel bi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko initié te dinañ bokk tamit ci modérateur yi dina nekk Mamor Sarr Talla Niang dinañ ci bokk ak Pape Moussa Sène ñooñu danañ ci bokk kon ñu ngi ci invité militants yi di ci invité sympathisants yi ñuy jiital nag ci invitation boobu candidat yi ñu investir ci liste bi di ci invité tamit
alliés yëpp ndax innovation la boo xamante ni bu ñu ko amalee ba campagne bi jeex ñu bëri nar nañ ko copier ndax nag campagne électorale meeting la ñu ci xamoon ak caravane mais ay panel ci campagne électorale moom mësuñ ko xam ñoo ngi leen di invité demain incha allah 10h minutes jërëjëf. jërëjëf Serigne Cheikh Mbengue jërëjëf pôle de communication bi aussi ci innovation boobu ngeen di initié kon Serigne Cheikh suba 10h midi ñu ngi leen di invité ci QG bi pour ñu ñëw teewlu panel bi di wax ci transport bi ak importance bi mu am ci vision 2050 bi incha allah jërëjëf Mansour Faye moom la ñuy jox comme ça moom tamit mu dugal délégation bi ak àdduna yi. asalaamaaleykum waa Misra. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp waaye di ko ñaanal Sénégalais yëpp di ko ñaanal son excellence président de la République monsieur Diomaye Faye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko suñu tête de liste nationale ak mboolem gouvernement bi yëpp ak patriote yëpp di jiital nag fii ci néew bi fii ci Misra ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi muy Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbacké Balla di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba lépp loo xam ne yéen a nga ko liggéeyal sa maam borom Sam yéene ko liggéeyal sa maam Serigne Touba nga def ko ni nga ko bëggee ànd ko waaye di nuyu ki nga xam ne mooy chef de village bi ki nga xam ne mooy Serigne Mor Mbacké Ismaïla moom itam ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax te di ko ñaanal di nuyu ki nga xam ne tamit moom mooy la première magistrat fii ci commune bi ndax moo fi représente le maire muy adjointe soxna Dieye ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax mu ngi ñu toog di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi encore di ci nuyu ku ñuy wax Serigne Guédé Mbacké ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu Serigne Abdoulahad Mbacké di nuyu Serigne Abibou Mbacké di nuyu Serigne Adama Mbacké mi nga xam ne ñoom ñëpp doomi dëkk bi lañ di nuyu bu baax tamit Serigne Mbaye Seck moom itam bokk ci kilifa yi nekk ci dëkk bi bokk ki nga xam ne maamam Serigne Touba ñoo ko seexal moom itam ñoo ngi koy nuyu bu baax Seck di ko jox wàccuwaayam di nuyu nag soxna Serigne Alhaji Nonga Gueye moom itam ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di rafetlu taxawaayam ci dëkk bi di rafetlu engagement moom di rafetlu taxawaayam ci dëkk bi ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam bëgg naa ngeen may ma ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax bu ñu jógee ci loolu xam ngeen ne commune bii commune bu am solo la ci département de Mbacké ndax mooy 5e commune bi nga xam ne moo ëpp électorat fii ci département de Mbacké muy commune boo xam ne honorable député da koo bàyyi xel bu baax a baax a baax muy si Cheikh Thioro Mbacké jox ko gëdd lool te élection présidentielle yii fi jóge ñëwoon nañ fi gis nañ li ñu defoon dañuy ñaan nag ngeen dàbbali ko ci biir dàbbali googu ngeen ko war a def nag Moussa Seck wax na ma ko léegi nee na ma président bu ñu ko joxee li nga xam ne mooy pouvoir te jox ñu ko assemblée nationale dafa mel ni rek par exemple nga jël nit nga jox ko oto mais oto bi amul carburant oto bi lu mu rafet lu mu seer lu mu confort carburant moo koy doxal te carburant boobu mooy budget bi nga xam ne ak loi yi nga xam ne ñooy doxal réew te loolu majorité assemblée nationale moo la koy mën a may pour nga mën a def li nga xam ne mooy jaadu kon waa Misra ñoo ngi leen di ñaax ngeen def na ngeen defoon présidentielle yi wala ngeen def lu ko raw te Serigne Cheikh am na ci yéen yaakaar te mi ngi yaakaar loolu moo tax mu ànd ak délégation bu am solo bu mag a mag ma njëkk tey ñi nga xam ne ñooy alliés yi ndax Pastef dañoo wax ne Pastef doxut maanaam Pastef jàngul dox jàngul raam Pastef parti la boo xam ne dafa judd rek dox ci biir dox bi nag ku ñu dox day ànd ak ñun ndax sénégalais bu nekk bu demee ba comprendre ne li nga xam ne
projet Pastef bi mën naa doxal réew ñoom ñëpp dañoo ñëw pour jàppale Pastef waaye jàppale Sénégal ndax Sénégal ku jàppale Pastef jàppale Sénégal ndax Pastef mooy parti boo xam ne fuñ dajee couleur du Sénégal da ngay gis kon tàccu leen bu baax seen bopp yéen waa Pastef ak alliés yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. ñoo ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa Awale muy docteur Abdourahmane Diouf te Abdou Salam Lo nekk coordinateur bi waaye soxna Rama Mbacké moo ko teewal fii soxna Rama ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax ak ñi nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Diallo bu tekk ñoom itam ñëw nañ ki nga xam ne moo koy jiite mooy Mami La Léon ngeen may ma ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. coalition Mimi 2024 ñoom itam ñëw nañ ki nga xam ne mooy coordinateur bii di Moussa Ngom ngeen mayal ñu ko loxo bu baax a baax a baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo fi représenté madame Aïda Mbodj tudd naa leen léegi ak waa PRP bi nga xam ne Massamba Diop mooy coordinateur bi def na délégation bu am solo ñoom itam bu président Déthié Fall Massamba Diop nañ leen nuyu bu baax di leen ziar ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak docteur Cheikh Tidiane Dieye avenir lu ñu bëgg Cheikh Tidiane Dieye mi nga xam ne mi na Touba yàgg na ñëw Touba mooy ministre bu ëpp lu mu ci Touba ñoom itam seen délégation ñu ngi fii ci coalition bi. ñoo ngi nuyu aussi ki ñu wax Cheikh Sarr moom itam yor mouvement njariñu Sénégal moom itam Cheikh Sarr mi ngi ci délégation bi. ñoo ngi aussi ànd ak koo xam ne tamit faaw ma taxaw ci moom remercier ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te dama bëgg ngeen may ma ko loxo bu baax muy Cheikh Gueye Bass ndax Cheikh Gueye Bass day jël ay moyens di ko def yii nii ñu gis nii muy barrage yi bi ma ko soxlaa ne ko man Cheikh damaa xam ne faaw ñu am ay barrage yu ñu def enceinte bi dale ma maa jël matériel maa koy defar Cheikh Gueye ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la gërëm. ñoo ngi nuyu aussi ñoo xam ne ay candidat lañu ñu investir leen ci liste bi ñu nekk ay suppléants ñoom tam ñu ngi ci délégation bi muy soxna Daba Diouf ngeen nuyu ma ko bu baax a baax a baax liste nationale la nekk ak soxna Ami Kounta moom itam nekk ci liste départementale bi ak soxna Ngone Diop moom itam ngeen nuyu ma ko ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. ñoo ngi aussi ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Sylla Serigne Khadim Sylla du allié Pastef mais dafa bokk Pastef loolu c'est loolu fa baax ñu préciser ko Serigne Khadim Sylla gis nañ sa taxawaay sa déggu ci Pastef yokkute la ci biir loolu kon dañuy delloo kàddu gi nga xam ne Cheikh Fall mais